pour être démocrate. ñu bàyyi ko mu gérer bi ñu ko bàyyee mu gérer ba ci fin wu reñam mu am problème. moom mi muy gérer xëccu la. parce pour que nga ànd ak moom ngeen mu am lu mu la jox ci maire bi nga koy doxal. ou bien non du moom moo ma xëcc. ah ok parce que bi nga xamante ni moom dugg na di gérer bi mu demee ba ci fin bi y a problème ay tendance juddu ci la tendance su Demba Ngoy Sy bi amoon tendance su Mamadou Lamine Gueye ak tendance su Serigne Mbacké Anne. Alors à un certain moment donné Serigne Mbacké était fii au niveau de Anen bon amu fi woon daal vraiment li nga xamante ni moom la bëgg ci ay mbokkam mu dox guddi di ko waxtaan ak man ne ma vraiment tonton bëgg naa nga ñëw jàppale ma. boobu maa ngi suspendre sumay activité politique ma ne ah doom di rakk di jarbaat bu ñëwee. wax dëgg yàlla dox heure bii am yaakaar ci yow. ne la damaa bëgg nga jàppale ma li la war rek mooy nga jàppale ko. alors ci laa commencé suspension bi ma defoon ci wàllu politique ma daal di koy teg ci suuf. ànd ak moom di liggéey ak moom di ko jàppale. ba nga xamante ni taxaw na mais mënuloo ko jàppale te ànduloo ak mentoram comme dama koy jàppale rek man lu muy dugg en général dama koy def ba mu jeex tàkk. comme moom mentoram Pape Mboup la alors ma ànd ak moom il faut ñu ànd ak Pape Mboup. maanaam su ma déggee sa wax maanaam Serigne moo la yóbbu ci Pape Mboup. Serigne moo ma yóbbu ci Pape Mboup. effectivement voilà léegi bi ma yóbboo nag ci Pape Mboup xam nga structure moom boo ci nekkee il faut que ñu jox la pouvoir pour que nga mën a agir librement. alors ci la ma Pape Mboup nommé attaché de cabinet jox ma ay pouvoir ci mairie bi mais politique dafa nekk loo xamante ni milieu la bu doy waar. mu am jalousie bu metti. Assane jalousie bi kan moo koy indi. waaw jalousie bi ñi nga xamante ni dañu ànd peut-être ak Pape Mboup ak Serigne Mbacké Anne ñoom ñoo ko doon opposé à mon niveau ndax li tax ñu ko doon opposé à mon niveau comme man dama leen a fekk si dikk ak sumay idée ñoom jàpp nañ ne dama ñëw pour écarter leen pour jël seen place daal di toog loolu moo taxoon ñoom yaataluñu ma woon li nga xamante ni noonu lañ ma waroon yaatale mais man bi ma ñëwee dama teg samay projet teg ay projet yoo xamante ni waa Xombol yëpp xam nañ ni projet yi c'est des projets yoo xamante ni léegi dama lay laaj benn mbir ndax Xombol.net moom li ma naan chaque jour sama technicien léeg-léeg mu may ree ci loolu sax lépp fii leer da nga dugg foo xamante ni bëgg naa tamit nga am fa taxaw seetlu ndax gis na la nga ànd ak Lamine Gueye nga toog ba caag nga sutee ci say wax nii da nga ànd ak Serigne Mbacké ak Pape Mboup am ñu lay bundu xatal ci biir maanaam njabootu Pape Mboup ji dama bëggoon nga ni ma ñii ñoo ma bundu xatal ci njabootu Pape Mboup xam nga li ñuy bu ko wax defee dinañ xam ni sa waay li ko jële foofu ba mu dem feneen ñor na waaw demuñu sax feneen parce que ñun duñu ragal kenn duñu xoxatal rek ñu daw dañuy toog imposé wu ak suñu ay idées parce que li ñuy wax ne nit ki on peut tout tuer sauf les idées bon bi ma ñëwee jëm nañ ma bundu xatal nañ ma vraiment mais teewul ma teg ay idées yoo xamante ni xëy na doxul ni ma bëggoon mu doxee ni mais ñi nga xamante ni ñoo ngi ma doon suivre xam nañ ni buñ ma bàyyi woon ma liggéey idée yi projet yi yan la am na projet de kii sable boo xam ne carrière sable bu am fii ci moom lañ def tax tey ji le dépotoir des ordures de Xombol foofu temps yooyu ñu fa doon extraire sable alors ma ne leen mais sable bi nga xamante ni day dugg Xombol à chaque fois camions yi di dugg te duñ fay dara mais kooku war nañ ko mën a rentabiliser ma ne leen camion bu duggati Xombol dafay fay 1000 francs dañ doon xëy di am 75 camions par jour mu nekk 75 000 par jour kooku le mois day daal di ñëw nekk ay 1 million et quelque 1 million 500 dama ko doon dugal malgré que ñoom joxuñu ma woon vraiment le pouvoir qu'il faut pour ma liggéey ma ne leen mais camions yi nga xamante ni dañuy garer à Xombol à tort et à travers pourquoi mënuñu leen defal benn parc à l'essieu boo xamante ni ñoom ñëpp bu ñu ñëwee foofu la ñuy garer di fay 1000 francs au moins mu nekk benn recette boo xamante ni nañ ko mën a dugal ci mairie bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay toog di liggéey bi ñu embauché leen ci di leen ci fay ñu yor ci seen i kër mu nekkoon deuxième projet troisième projet bi mooy Xombol xam nañ ne amul recette marché bi la am ak garage ma ne leen pourquoi ne pas maximiser les recettes nu ñu koy maximiser mooy recenser tous les ODP occupation domaine public yëpp ñu recenser ko recenser ñi nga xamante ni mooy Jakarta man recenser taxi clando yi fichier leen
xam li nga xamante ni moom la xombal am ñu koy dugal saa yu matul ñu xam fan la sooxee su ko defee recettes yi nga xamante ni moom la xombal am ñu koy mën a maximiser à chaque fois mu nekkoon ay projets yoo xamante c'est des projets phares yu ma indi mais comme amuñu woon yooyu projet ñoom bi ma ñëwee indi projet yooyu ñu gis ne alors bu ma toogee dérouler projet yi comme il le faut ñoom dinaa leen xañ seen place ñu daal di may xeex xam nga rek ak des considérations yoo xamante ni di wax par ci par là ba indi problème daal. ok